asalaamaaleykum mbokki internet ci Xeweul TV ñu jaajëfalaat leen rek beneen yoon ci fidélité bi saa su nekk ci suñu ay programme rek ci suñu plateforme digitale bi di Xeweul TV ngeen di ci ànd ak ñun saa su nekk rek tey nag ci li nga xamante ni moom moo di gëstu bi rek dañu fas yéene gëstu koo xamante ni rek voilà moom ñu ngi koy wax Serigne Lémou Ndiaye borom secret yi ay secret am nag ci kanam tuuti moom dinañu ko baaxee incha allahu rabbi dañuy nuyoo ak moom dalal ko bàyyi ko mu saafonte ak mbokk internet yu Xeweul TV yi koy bàyyi xel tey fii ci suñu plateforme bi su ko defee rek ñu daal di mën a yaatal ak moom lu yaatoo yaatu ci li nga xamante ni rek moom moo di ay mbootam maanaam secret yooyu noonu sëñ Lémou ñu ngi lay ziar bu baax a baax a baax di la jox sa wàccuwaay. ñu ngi lay fay bu baax a baax. di la ñaanal yàlla mottali sab liggéey. di nuyu sëñ Modou bu baax a baax moom it. yàlla barkeel liggéey bi defal ko ci lu kawe njortam di nuyu sëriñ Mouhamed Sow bu baax moom it di la ziar di ñaan yàlla def jàmm ci réew mi ak ci mboolem àdduna bi yëpp yàggal fi suñu kilifa diine yi. ñu ngi lay ziar bu wér. allahumma amiin ci ñaan boobu rek ñuy ñaan yàlla rek mu dajeek aminu suñu boroom tabaarakallaahu bu ko defee nag dañuy daal di sóobu ci li nga xamante ni rek moom moo di waxtaan bi ak gëstu bi nag ci ki nga xamante ni rek mooy jëmm ji ñu dalal tey comme ni ma leen ko waxee rek Serigne Lémou Ndiaye di borom secret yi Serigne Lémou dañuy ñëw nag ci secret yooyu ci mbóot yooyu waaw lu xaw a yéeme la nag ndax xam nga ñun sénégalais dañu baaxoo liñ koy waxee di sulli ay mbóot dëgg la waaw ndax amaana nag mbóot yi mën nañ ko sulli gis ci ay ngëneel yoo xamante ni dafay daal di rek jariñ ci kaw loolu rek la ñu bëgg tey yow Serigne Lémou boo ñu doon wax maanaam ci yow ban fànn ngay faje. waaw maa ngi lay sant bu baax ci question bu am solo bi waaye borom secret yi moom boo ko déggee mooy saahibul asraar la ñuy woowee mooy borom secret yi xam-xamu asraar di ay secret yam te nii moo ci dëxañu rek yam te nit ki da koy jàng ba xam ko ngir mën ci dimbali doomu aadama man ko cee faj wala mën ko ñaanal ay soxlaam ndax asraar moom boo ko xasee maîtriser di nga mën a ñaanal nit ki ci ay aajoom ci lépp lu mu bëgg waaye di nga ko mën a faj ci ay tawatam loolu mooy xam-xamu asraar te xam-xamu asraar nag pour nga maîtriser ko dëgg dafa am yoo xam te ni faaw nga xam ko muy lu mel ne xam-xam xilmu nujum muy xam-xamu biddiw xilmu ramli xilmu xawaatim ismullahi asam xilmu nujum waaw xam-xamu biddiw waaw yooyu day fekk nga xam ko muy xeeti xam-xam yooyu boo ko dajalee day tax nag nga mën a xam lan ngay mën a def pour saafaril ki ay bëgg-bëggam wala ay yitteem wala ak tawatam. d'accord waaw kon xam-xamu asraar daal moom soxna si. d'accord pour nga maîtriser ko moom. faa nga am xam-xam xilmu nujum xilmu adat xilmu xuruf ismullahi asam xilmu ramli yooyu ak xilmu xawaatim faaw mu daje ci sëriñ bi. moo tax ñu koy woowee ay saahibul asrar wala xilmul asrar ak yeneen tur yooyu nga xam ne mu leer kii maîtrise na asrar ba lu mu ci bëgg a def mën na ko cee def ci yitte doomu aadama bi wala ci ay tawatam ñun nag ci alxuraan la ñuy ñaane ndax ñaan dafa bari façon am na ñuy ñaane ci xam-xam bu ñu wala ci yeneen yi mbir waaye alxuraan ñun ci la ñuy ñaane d'accord muy woon tey suñu borom moo wax ni wa nunazzilu min alxuraani maa huwa shifaa d'accord wàccee naa leen ci biir téere bii di alxuraan lu leen yi saafara kon boo ko doyloo rek te xam nag fi ngay jaar bu soobee suñu borom loo ci bëgg a def di nga ko def tey walillaahi asmaa'ul husnaa fad'uuhu bihaa suñu borom nee na am naa tur yu sell yoo xam te si man yàlla bu ngeen ma ci woowee ma wuyu si leen ci waaye fexeel ba xam fan ngay jaar pour woo ci suñu borom mu wuyu si leen pour nga ci la ngay ñaan boobu la ñuy ñëw ci maanaam ci ngay jaar ba mën a joti ci yooyu ci xam-xam boobu wala ndax justement loolu laa la doon laaj ndax ay sirlu la buñ la roof wala tey comme ni nga ko waxee looy jàng la maîtriser ko ba mokkal ko mën ko téye di ko jëfandikoo di ci mën a laa biree jàng yi. waaw lu ñu jàng la rek nag. d'accord xam nga léeg-léeg da ngay dégg nit ñi naan ay kii xam-xam bi da koo donn waaye dañ ko koo solak wala yooyu yëpp mën naa nekk waaye li am solo moom xam-xam moom da nga koy jàngi. rawat na xam-xamu asraar du ay affaire yi ñu sol ko nit ki wala nga doon ko sa maam di ñaan wala sa baay di ñaan rek nga ñëw ñaan tey jii sa baay bu dee ñaanit doon ab asraar ak kat
doo judd rek ñu sol la xam-xam bi déedéet da ngay tarbiwu sa baay yaa ngi dégg mu jàngal la xam-xam bi nga doog a am xam-xam waaye du ñuy sama baay mooy digo rek nga fas yéene toog ñaan te jàngaloon la xam-xam bi du tax nga xam dara waaye nag loolu barkeel na ndax nit ki bu fekkee sa baay wala say maam doo nekk ci wàllu xam-xam di kër ga di bu kërug xam-xam kooku bu jógee pour jàngee xam-xam day daal di yomb ndax day am leneen loo am te ni bénéfice la muy ay dëgër laayam muy ay waajuram wala ay maamam ci xam-xam rek lañ leen toqantal ci lañ leen xam kooku bu jàngee xam-xam day gën a facile day gën a yomb ci moom waaye xam-xam asraar daal du lu ñuy ñëw di ko sol nit ki wala nangam li wërta wër mooy dañuy jàngi la xam-xam la ba mu tëdd yow mii rek boo laxasaay woon dem jàngi ko boo ñëwee di faj aajoy jaam yi ni ko ñëpp di defee loolu la léegi nag jamono ji kamaatara yi bari nan ndax ñi nga xam te ni xamuñu dara dugg ci xam-xamu asraar di ñaan ñu tudde leen ay dóorkat dafay bari ba fi mu doon Sénégal mënuñoo ràññee dóorkat yi mënuñoo ràññee ñi xam dara léegi kamaatara yooyu nag mu mel ni nit ko xam te dafa ñëw ci Mouhamed Sow mi nga xam te ni yàlla may na ko mu yor xam-xamu asraar mu ñëw ci moom ni ko Mouhamed dama bëgg ay secret mu jox ma ay secret bii ci lii la jëm bii ci lii la jëm bii ci lii la jëm léegi man secret yooyu Mouhamed jox ma fooy yooyu ci laay sukkandiku ku ma wax ay ñaan rek maam ku ma wax nopp damay xool ne bii da Mouhamed nee na ma woon nopp la fii laay def turu ndaw si fii laay def turu ku góor ki nga man na ma ko Mouhamed waxee du ma ci soppi dara kooku mooy kamaatara kooku xam-xam asraar nekkul ci moom waaye nag mën naa ñaan mu nangu mën naa ñaan mu bañ a nangu ndax yàlla mooy nangu ñaan ndax lim yor di ko ñaane borom xam-xam moo ko defar jox ko waaye kooku foo yóbbu réeré dootul ñaan mais moo tax li wërtu wër mooy nit ki boo bëggee ñaan da ngay laxasaa yu dem jàngi xam-xam asraar ba maîtriser ko doo doon sëriñam boo ko maîtriser nag mooy waral nag koo bëgg a faj aajam wala koo bëgg a faj tawatam nga faj ko ci loo am te si ni xam-xam bi nga xam da nga koo jàng ba maîtriser ko te ci dënd bi lee nekk sa bopp yi nga am boo demoon ba kii ko bu la neexee bañ a yóbbu fooy bañ a yóbbu dara te nit bu la waxee aajoom it nga mën a wut big ak fooy ndax big ak fooy am na fépp mën a dagg benn xaatim léegi sol ko dugal ci li ngay dugal def aajo ji mu la cay wér nga def ko aajo ja faju kooku mooy comme ko dëgg-dëgg ki yor xam-xamu asraar mais ki nga xam te ni yor xam-xamu asraar ay fooy rek la yor di ciy sukkandiku xëy yooyu kamaatara yooyu ko bu fooy yëree rek dootul ñaan kon li am solo rek mooy xam-xamu asraar soxna si lu ñuy jàng la ba maîtriser ko boo ko maîtriser doo cee mën a jariñe doo ci mën a dimbali doomu aadama yi dëgg la yaakaar naa ni loolu leex na ci tàbbiwul ci nopp ku tëx waaw Serigne Lemou Ndiaye dañuy des ba tey rek ci xam-xam boobu ak ci yi nga xamante ni rek bëri na ci jamono ji comme ni nga ko waxee yenn ci dóorkat yooyu noonu nga xamante ni dañuy taxaw ci écran yi di naan dañ koy faj dañuy saafara jàngoro yu mel noonu lu ci mel ni jàngoro yi télé maanaam impuissance sexuelle. waaw moom yàlla dafa leen ci tawféex ndax li ma la wax rek ñun moom boo jàngee xam-xam ba man ko day facile pour nga dimbali ci doomu aadama ñun nag wàllu télé li nga koy saafara du leen dul alxuraan ak turu yàlla ndax ça dépend ci nit ki buñ ko xoolee ba xam télé gi lan moo ko waral moo xam rab mën na koo waral wala def mën na ko waral wala de feebar la wala lu mu mënti doon parce que am na ñoom te si sax dara mën na leen ko bañ a teg mais fooy seen awra sax day dem ba wàññi seen télé ba te duñ xam ne loolu moo leen ko teg te xamuñu am na ñoom dañuy fooy seen awra léegi loolu bu amee ci ban fànn maanaam li ma ko bëgg a waxee mooy ñu jël seen loxo di ci fooyee sa awra ba yëg dara foofu tax may wax loolu ku koy def da ngay gaaw a tële léegi nag ñun mun xoolee ba xam ne tële gi kat lii moo ko waral dafa am ci nekk ak yoon yi nga xam te si moom la ñuy jaar waaye ci jamono ji yi nga xam te ci la nekk ñun li ñuy saafaraa tële mooy sóoratu samsi sóoratu samsi bu ñu ko jëlee jox la ko am na ñaam bi nga koy booleel am nañ koy liggéey ndax bu ñu addatee turu waa ji nga xam te si moo tële ak turu yaayam ak date de licence am année bi nga xam te si ci la judd bu ko defee yooyu bu ñu ko boolee da am turu yàlla yu ñu koy booleel bu ñu ko déchiffré mooy adat ko am nañ ci sikar boole ko suuratu samsi nga xam te si boo nekkoon ba bitim réew tamit buñ la yónnee ñaani yow leen la ngay def mooy wut ñaam mi ndax ñaam mi am na fépp bu ko defee suuratu samsi boobu bis bu nekk di nga jël benn dogg ñaam bi benn dagg moom ngay toggee saafara si nga koy toggee mën nga ko teg ci baraada wala loo xam si mën nga ko caa teg lu dul baraada loo mën a toggee rek jël ci saafara si tuuti sotti ci bàyyi ko mu togg ko ba mu bu jarul muy ñor
na ci saf sàpp rek bu ci safee sàpp moom nga génne ko bàyyi ba mu sedd nga lekk mu mujj sa biir insha allahu rabbi diiru juróom-ñaari fan ni koy lekk doo ci xew sa soxna dara bu la jigee waaye bu jàllee moom insha allah kattan moom yàlla dina ci jox kattan gëm tëf nii téeméeri soxna bu daganoon foofu fanaan dina xam ne góor fanaan na fi loolu moom ñu ngi ciy liggéey ci sëratu samsi bu baax a baax a baax di ci leen ci liggéey tamit ci turu yàlla ba ne wax yaa xaadiru boole ko yaxruju min butunihaa saraabun muxtalifun alwaanuhu fiihi shifaa'un linnaas am na lu ñu ciy liggéey ci wàllu kattan tamit ba tey yaa xawi yaa matinu am na lu ñu ciy liggéey ci wàllu kattan waaye développé ko fi xaj waaye kattan gaal liñ ci yàlla may moom dinañ amaat sax yeneen i jotaay yoo xam dañuy gën a exploité moo xam ku gaaw a yëg boppam la ko daa gaaw a daanu wala comme te nii awram dina jóg waaye dooleem dafa des wala comme te nii ndoxam dafa oyof wala comme ndoxam dafa néew wala muy gaaw a yëg boppam bu ci nekk ba sax ko awram gàtt nga xam te nii da ngaa bëgg mu bëgg awra bi sëñ Lému yaakaar naa ne nag waaw parce que balaa émission bi di jeex rek di nga baaxee mbokk yi li nga xamante ni rek moom mooy sa ay coordonnées sa contact fi ñu lay mën a jotee bu soobee yàlla loolu balaa émission bi di jeex rek di nga ñu ko baaxee mais dama la dégg sànq nga wax ba tudd ci li lu mel ni rab defe naa am na ñoo xamante ni sonal na leen ci jamono ji yow loolu sëriñ Lému est-ce que dañ ciy def ay ñaan. waaw ayatul kursi rek ci lañ ciy ñaanee rab moom ayatul kursi rek ndax dañuy wax ne am na benn commerçant bu mosoo jógee bu dëkk Égypte dem ci benn dëkk ba mu des nii dafa doon wut ay bagages waaye amul fu mu fanaan mu gis benn kër ga mu des nii kenn ni moo faa dëkk ndax rab bu fay ku fa fanaan da ngay dee bi ñu ko waxee mu ne na ma ko jox ma dëkk fekk ngir wóoru ayatul kursi bi ñu ko joxee mu fanaan fa ba xaaju guddi ci la jékki-jékki gis rab bi di ko song si mu tiit ba xamul nu muy dem mu commencé jàng ayatul kursi waaye aaya bu mu wax rek rab bi ànd ko moom ba mu agsee ci wala yooyu afsuma wa anil azim rab bi gàtt mu xam ne fii mooy poseno rab bi fii moo koy gaañ mu koy bam ba mu àggee 70 fois rek ci la rab bi jékki-jékki yuuxu de gis tàkk-tàkk yu bari yàlla roof ko nelaw mu daal di nelaw bi xewee suba la gis fi nga fa la gisoon rab ba ay yax ak lu mel ni ay doom luy màndarga nit ku lu dee moo fi nekk bu ko defee ci la nag dem ba toll foofu nag xelam dellu si ci la dégg benn kàddu ne ko rey nga jinne ju mag lay xamal ne rab ci jinne la bàyyi ko mooy dañ ko rey nga jinne ju mag mun ko nan laa ko rey mun ko li nga doon jàng démb la attanut kon da ngay gis ne rab moom ci gàttal mooy ayatul kursi lu ko ci man amut lu ko ci ëpp doole amut am na benn nit yàlla bu ñuy wax Ibrahima Ahmad yi mosu lay tukki ànd ak ay taalibeem bi muy dem ba si yàgg taw bi soob ngelaw li jolli kenn xamatul fu muy jaar ñëpp gëlëm ñoom ñëpp xamatul gisatul mu digal taalibe yi dina jàng ayatul kursi yu ñu koy jàng jékki-jékki ñoom fi ñuy jaar yàlla woo leeral ko mu leer taw woo waddalul seen yaram ngelaw laalatu leen ñuy gis-gis bu leer ba neen accès ci dëkk bi ñu jëm si fi ñu ne waa dëkk bi dañoo teeru ñu leen seetaan ndax jaaxle ndox laalu leen tooyu poussièruñu te poussière bi mboolem adduna bépp ko doon yëgandoo bi ñu leen laajee yéen fan ngeen jaar ñu ko ci jaaruwaay bi leen jaar mu ndax taqoo leen tilimoo leen tooyoo leen ñu leen suñu sëriñ bii kan moo ñu digal ndax bi léegi loola xawee ñun ñëpp a gëlëm ñëpp a tooy ñëpp a poussière waaye bi mu ñu digalee ñu jàng ayatul kursi buñ koy jàng di ko bamtu 110 fois ci leen yàlla leeral la yoon yi ban agsi fin agsi dara yàqalatuñu yoon yi lépp luy faagaagal ci yàlla du ko faa jëlee kon ayatul kursi da ngay gis ni gàllankoor ak tawat yëpp da koy dindi d'accord nga nit ki sax bu feebaree ngay tari ko 70 ayatul kursi tifli ko ci kaas jox ko lu feebar ba garaaw dina la wér loolu maa ngi koy baaxee mbokk julli yi nga xam te ñu ngi seetaan kon ñu noonu rab moom li ñu koy saafara du leen loolu ayatul kursi yooyu d'accord loolu am na solo dañuy ñëw ci li nga xamante ni moom moo di cat lammaa jaakum asirun awsa wala yuflihu saahirun lañ koy saafara ndax cat bu rëy samal te Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na li ma gisoon lu gën a gaaw ndogal yàlla ma ni cat lay doon kon nag ngeen cat moom lammaa jaakum asirun awsa wala yuflihu saahirun boole ko tur yàlla bu ne aljabaar ci leen koy liggéeyee ndax cat day dem ba niroog liggéey mais te sëriñ su bari mën ñu koo teqale mën nañ laa seetal sax daan la liggéey la fekk cat la ndax dayoo bi dafa muy toll moo tax kon cat moom ñun ñu koy liggéey aay boobu te yàlla ñu ciy dimbali waaye ku ko defal bu soobee su borom moom yàlla dina la musal ci cat bu nekkoon ci yow yàlla ñu ko dindi ci yow ba mu set wicc te dootu la gaar ndax cat dafa doy waar waaw te Sëñ Tuubaa am na fu muy waxee naan wax sarre fa min wa sarray ni yàlla musal ci ay bët ak ay gémmiñ kon cat moom lu wér la kon nañu ñun loolu lañ koy liggéeyee te bu ñu ko defee insha allah rabbi kooku dina ci gis tawfeex waaye nag dañ koy seet ba noppi ndax ñun moom seet moom bala ñoo defal kenn ñaan dañ koy seet ba xam fan la ñuy jaar te ramli la ñuy seet mais xam-xama ramli moom te yàlla moo yónni Jibril mu jàngal ko yonent yàlla Idris
d'accord nga xam te ni Idriss moom moo ci boppam ci la xam-xam xel mu ram di wàcc muy xam-xam bu wér. moom yooyu rek nga mën a wax ni moo dagan lu mel ne ramli ak listixaar ramli ab yonent moom la yàlla moom la ko yàlla xamal muy Idriss listixaar yonent sallallahu alayhi wasallam mos a def dara te du ko xool. kon man moom ñaar yooyu ci lay xoolee. loolu am na solo gars yi dinañ ci bàyyi xel bu baax a baax yaakaar naa ni dañuy ñëw rek ci li nga xamante ne balaa ñuy tëj rek li nga xam ne moom moo di entretien bi dañuy ñëw ci actualité réew mi fi mu toll muy li nga xamante ni fi mu ne moom la ñëpp di waxtaane coupe du monde. Serigne Lémou loolu lan la ciy wax. waaw loolu nag dama ciy wax ndax ay citoyen lan te it nag dañuy seetaan football bu wér. dëgg la di supporter nañu ñëpp nag. masa Sénégal amee dañuy supporter bu mënee def ay ñaan def ko bu mënee def ay sarax def ko. d'accord parce que ñun nag dañoo bëgg football di ko seetaan. d'accord tirage yooyu nga wax sax génn na. d'accord ba Sénégal xam na ki muy dajeel réew mu ci ne xam nga ki ngay dajeel. kon Serigne Lémou doguma la sax foofu dama fi ñëw parce que nee nga ni da ngay seetaan football bu baax te c'est important que doomu aadama yi tamit ay yëg-yëgam mu di ko génne ndax tey tamit parce que bu ñu xoolee tamit gis nañu suñu footballeur yi des fois dégg nañ ay actes yi nga xam ne actes social yi nga xamante ne dañ koy def ki ku ci mel ni ay Sadio Mané dañuy dégg ni tabax na lu mel ni juma def na yoo xamante ne tabax na école yoo xam ne ndaw yi mën nañ ci jàng ëllëg nekk ci ay ñuy jiitee réew et tout ça yooyu quand même ay actes la yoo xamante ne c'est à saluer quand même. tey li nga wax nii. bokk na ci li gën a dimbali muy Sadio Mané. ak joueurs yi ci des ñoom ñëpp ay social kat la. dëgg la ndax man xam naa ci ñu bari. bokk na li tax ñu indi coupe d'Afrique ci Sénégal. ndeysaan. Sadio Mané li mu def ci ay juma. li mu def ci dimbali doomu aadama. ba ci dëkk bi mu dëkk. mu yëkkati chaque weer moo leen yoreel seen ravitaillement. muy Bambali. di leen ko jox 40 personnes di fanaan këram. seen kër te Bambali. moom tamit moo leen dundal bokkut ak yeneen yi muy def ci jumaa yeeg jàkka yeeg yooyu. te loolu dem na ba réewu arab yi sax da ko ci félicité. oyof gu mu oyof ak di social gu muy social. lu ci moom rek nag ci joueurs yi. dëgg la lu ci moom rek de. moom nag moom parce que moo ci gën a fës. dëgg la ndax it macha allah. yàlla dimbali na ko mu ne doon nit ku oyof. waaye joueurs yi ko ci def bari na lool. dëgg la bari gën bari nag ba jaaw ba te kay te gis naa sax waa dëkkam di ko kii nga xam te ni bari na lu muy dimbale. waa dëkkam. ak ñeneen ak ñeneen ak ñoom te ñoom ñëpp seen dëkk gis naa luñ fay def. dëgg la ñoom te ni lu baax lay doon. ci réew mi ci Sénégal. loolu nag moo leen gën a dimbali ba tax ñu indi coupe d'Afrique bii ci Sénégal. moo tax it ñu qualifié coupe du monde ndax difficile loolu la. waaye ñoom seen joueurs yi ci seen biir bu dañoo nangoo def lu baax. kon nag maa ngi ci joxe benn. leçon mooy état. na ci appuyé. coupe du monde bii buñ ci bëggee am dara lu biir bu lu ab di ko waxtaane wallaay lancé waaye dañ ciy jàpp wéer ñu wax tamit li nga ci gis. li ma ci gis moom laay la bëgg a wax nii. lenn mën naa tax ñu am ci ndam lu ñëpp di àdduna bépp di waxtaane. mooy Macky Sall na dimbali néew ko doole. ne génne ay sarax. te li ci jiitu mooy ceeb diwlin ak wàññi. wax moom mu jël ko joxe ko rek yem ci de mais na wàññi ba pare ñu jël ndimbal loolu. def ko ngir équipe nationale képp ñu am ndam ci coupe du monde bi. maam dimbali miskin yi loolu bu ko defee. ba ci sénégalais yi wax ma sax Macky Sall. nit ñi koo tane nga dimbali ko. yàlla dénk wërsëg koo dellal sax kër mu leer na kii loxoom jotul ginnaaw dimbali ko ngir gaañ coupe du monde bi gaa yi xale yi dem ci coupe du monde bi nga xool. billahi la ci laa ilaaha illaa huwa dinañ fa am ndam lu rëy. incha allah dinañ fa am ndam loo xam te ni àdduna bépp dinañ ko waxtaane waaw te boobaa jël ko sax mën na cee nekk. mais li wértu wóor mooy Macky Sall lu ma cee mën a ci moom ki bépp sénégalais boo mu def nii. tane nga kenn dimbali ko. ngir lan gaynde yi da nga xam te ni dem nañ équipe coupe du monde ca Qatar. yàlla mooy leen ndam nga dimbali te yàlla tax. nga def ko ngir waaye def ko ngir nga am ndam ci coupe du monde bi comme sax mën nga ko indi. dëgg la kon nag loolu laaj bu am solo nga laaj boobu tamit. macha allah ba pare tamit teg ci Sénégal ñu gën a bàyyi xel El Hadj Diouf. d'accord ci équipe bi mën na koo yori même bu ko yori it nañ ko gën a jigéen nañ ko gën a jox baat ci équipe bi. c'est important ndax gis naa ni. ban ko jegelee ci équipe bi Aliou Cissé jàmbaar la. borom xam-xam la. dëgg la xëy na ñu ngi koy critiquer di wax lu nekk. waaye moom fexe na ba yóbbu jël coupe d'Afrique te kenn mësu ko fee jël. dëgg la fexe na ba yóbbu coupe équipe bi ñaari yoon coupe du monde te kenn mësu ko fee. dëgg la waaye xam naa ni xel li El Hadj moom saa yu bis bu yore équipe bi la fi kii def Aliou Cissé def. dina def duubalam
man moom loolu suñu borom won na ma ko waaye lu mu ko gën a mën a jigeel ci équipe bi tamit ñu def ko di déglu ay xalaat te bañ a topp benn xalaat naa day yàq xale yi day yàq bañ a topp benn kii boobu bu soobee suñu borom lu mu bëgg ci football wallaay lancé mën nañu ko. incha allah c'est un message important et yaakaar naa ne dinañ ko recevoir nag. ay ci mi ngi noonu nag kon nag xam ngeen ne lu nuyoo rek dafay daal di tàggoo kon nag l'entretien tire à sa fin su ko defee rek Serigne Lemou buñ la jaajëfalaatee rek ci disponibilité bi xam nañ ne sa jot mayu la ko waaye quand même accordeel nga ñu ko. ñu jaajëfal la ci bu baax a baax bàyyi la rek nga joxe kàddu gu mujj gi daal di tàggatoo mbokk internetu Xeweul TV. waaye soxna si kontaan na madame Diakhaté yàlla na la yàlla fay. allahumma amiin. barkeel sa liggéey waxtaan yi am na solo question yi tamit am na solo. yàlla na yàlla defal ndam ci li ngay liggéey. ci darajay Seydina Muhammad. sëñ Modou. moom it ñu ngi koy jaajëfal. di ko ñaanal. mu lii dem ba doon ay télé ak àdduna bépp xam ko ndax ku baax la te ku man li muy def la ku gëm li muy def la ku am jom la ku am fulla la maa ngi koy ñaanal bu baax a baax a baax di ñaanal Serigne Mohamed Sow tamit yàlla yokk ko guddal fanam wéral ko yokk ay teraangaam yokk ay xéwalam yokk ijaabaam ci darajay Seydina Mohamed kon nag ñu ngi ñaan daal yàlla def jàmm ci réew mi yàggal fi suñu kilifa diine yi waaye def ko ci àdduna bi yëpp nag coupe du monde boobu mu ñu tëjee tamit ñu ngi ñaan yàlla yóbbu ñu ci ak jàmm ñu fekke ko jàmm dem ci jàmm am fa ndam ak jàmm waaye li ma wax nii daal nañ ko bàyyi xel te buñ ko defee coupe sax mën na fee ñëw incha allah nañ ko bàyyi xel tey nag fii nan mën a waaje pour mën a am ndam ca buñ ca àggee di ñaan yàlla def jàmm ci réew mi wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ay ca ñu jaajëfalaat ko bu baax a baax moom la woon Serigne Lemou Ndiaye rek di borom secret yi gis ngeen rek li mu fi jukki ci xam-xam daal di koy baaxee rek gars yi dinañ amaan nag yeneen i jotaay ak moom gën a yaatal rek tey temps bi mayewu ko woon wax dëgg yàlla xatoon na loolu ci moom waaye daal dinañu koy rek may wax dëgg yàlla ñu am lii ak moom donc gis ngeen liñ fi jot a jukki rek ci ay xam-xam yaakaar naa ni bu baax a baax tàbbiwul ci noppi ku tëx dégg ngeen tamit ñaan yi nga xamante ni rek ak tegtal yi nga xamante ni joxe na ko ci li nga xamante ni moom moo di coupe du monde bi te yaakaar naa ni ci même réew fi mu ne moom la ñëpp di waxtaane te loolu la ñëpp bëgg na coupe bi daal di ñëw fii ñu nekk champion du monde yàlla na ko yàlla def rek ci barke Seydina Mouhamed ay ci ñu jaajëfal ñëpp rek jaajëfal ko bu baax a baax moom Diakhaté Kabayeri bàyyi Ahmed Sallou waaw moo tabako à moi di ko wax ni rek voilà doole jën ndox sama doole yow la ay ca gars yi di leen jox rendez-vous prochainement rek ci beneen jotaay ak beneen gan incha allah rabbi jaa ngeen jëf